yu Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñuy am mbégte saa su ne di leen andil xibaar yi tey nag ñu dooree ko ak ki nga xamante ni moom moo di Alassane Sy ñu gën koo xam ci Alex nga xamante ni moom moo fi bokkoon ay jamono ci gang bu Inno moom nag ginnaaw bi nga xamante ni daal dina tëdd lu toll ci ñaar fukki at ak benn moom président Macky Sall daal dina koy gracier. Information boobu nag ki ko confirmé mooy directeur bu administration pénitentiaire colonel Jean-Bertrand Bocandé. bu ñu noppee ci loolu wax ci jàngoro bi nga xamante ni jamono ji nit ñi tiit nañ ci muy coronavirus nekk fële ca Chine ci dëkk bu ñu naan Wuhan. ginnaaw bi nga xamante ni président Macky Sall daal di nay génn daal di def benn déclaration boo xamante ni jaaxal na nit ñi ba tax na daal ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany nekk PDG bu groupe des médias moom nag daal dina lancé benn collecte de fonds ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca Wuhan te war a ñibbisi. ba tey ñu des ci boobu lay jàngoro ak collecte de fonds bi OMS organisation mondiale de la santé moom ñoom tamit daal dinañ def benn appel de fonds bu tollu ci 613 millions d'euros ngir xeex ci li nga xamante ni moom moo di boobule jàngoro di coronavirus. ñu wax ci politique ak APR bu nekk fële ca Touba ñoom nag ñooñu APRiste yooyu nekk ca Touba nag ñoom lu ñu daal di décider mooy amal ab doxab ñaxtu ngir ñaxtu ci li nga xamante ni moom moo di yokkute bu ñu bëgg yokku courant bi te teguñu ko fenn ñoom nag seen porte-parole di Cheikh Souaïbou Kane ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci ñoom dinañ amal ab mars le 7 février bi ñu dëgmal. ñu jeexalee ko ak lamb ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 moom Balla Gaye 2 nag wax na ñi nga xamante ni jamono ji ñoom la bëgg laale moom nag daal dina écarté ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi ku ci mel ni ay ñoom Boy Niang moom ñi mu bëgg a bëreel ki nga xamante moo di Balla Gaye ñi mu bëgg a bëreel nag jamono ji mooy ki nga xamante moom moo di Tapha Tine Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier ñu fàttali ren rek ni ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 jot na laale ak ñetti mbër yooyu noonu ñu leen limal mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.